Yérim Seck jërtal partage Nabou Dash ji jërtal partage ay doomu xaraamu nit lan. salaamaaleykum patriote ziar naa leen bu baax a baax di ziar ñëpp ci fête du travail bi tey ñi am liggéey ak ñi amul liggéey ñëpp di ñaan ñi am liggéey yàlla nañu yàlla defal ñu am avancement bu bari ci seen liggéey ñi ko amul nag yàlla dimbali leen ba fii ak déwén bi ñu waxaat fête du travail ñu gis ci seen bopp ba ñi nga xam te ni dañuy liggéey di fay ak pare li ñuy yëg ñoom tam ñu ko yëg ci barke yàlla mun na ko yàlla def donc ci loolu rek lay ñëw baaxee leen benn information bu am solo ci lu jëm ci office national de formation professionnelle. office national de formation professionnelle toujours dañ leen di wax rek li may wax rek laay waxaat dee leen approché wu ministères yi approché wu leen yenn direction yi gars yi ñi ngi lancé ay programmes yu bare communication bi rek mënut a àgg fépp gars yi yu bëri ci plateforme yi lañ koy def dinañuy dem ci yenn émissions yi mais mënuñoo dajale fépp donc ñoom tam jéem a góorgóorlu lu baax ci communication bi surtout ci wolof yi jéem a approché wu ñi nga xamante ne dañ nekk ci réseau yi pour ñu wax ak jeunesse bi ñu dégg parce que yu bëri mi ngi jàll ay formation yu ñuy joxe surtout bu office national de formation professionnelle dem ci seen page Facebook bi dem seen site bi di ngeen gis programme yi ñuy lancé ci formation parce que ministre bi waxoon na fi yàggul dara que ni dañ bëgg a former 700 000 jeunes lañ bëgg a former parce que Sénégal fii ñu jëm nii formation dafa am solo ci fi nga xam te ne fa la Sénégal jëm métier dafa am solo amul benn métier nag boo xam te ne jar na xeet benn. donc ñoom ci lu bare dañu former ay nit boo fa duggee ci seen page bi da ngay gis jeunes yi ñuy former ñoo xam te ne dañuy sopp di dugg ci plateforme yi di xam di déposer di dox ba ñu jël leen ci formation yi di la former yi bëri gratuitement donc parce que état la donc approché wu leen ci page yi ku jàngul comprendre ci niveau boo munti toll am na formation boo xam te ne dina adapté pour yow ñu bàyyi yenn waxu détail yenn mbir yi te wàcc sur le terrain Sénégal fa mu jëm formation la laaj agriculture formation la laaj lépp formation la laaj waaw parce que boo demee di wut liggéey wala dara ñu laaj de diplôme nga joxe sa diplôme wala ni formé nga ci lii te ci bëri formation yi sax du yàgg te gars yi ñi ngi maye ay formation yu bëri ñu koy maye di ko def gratuitement donc approché wu leen donc office national de formation professionnelle dafa lancé benn programme pour former ay jeunes yu bëri ci domaine agriculture de BTP industrie ak numérique donc ci loolu da ngeen di dem ci page yu sax Maty Sarr Niang publié na ko démb di nga gis lépp loo xam te dañ koy laaj am na site boo xam te ni foofu ngay dugal sa déposer sa candidature li ñu lay laaj pour document yi li ñu lay laaj pour nga mën a bokk ci formation yi ñuy maye nii une fiche de candidature dûment remplie et signée boo duggee seen plateforme bi peut-être di nga ko fa gis parce que dugg naa fa tuuti mais xooluma bu baax donc une copie de carte nationale d'identité une certificat de résidence un CV ak copie des diplômes attestation si disponible yi nga am boo ko amul tam graw mais yi ñu lay laaj nii mooy fiche bi ngay remplir sa carte nationale d'identité ñëpp am nañ ko certificat de résidence benn fan nga am ko un CV boo xamante ni sa CV rek ak diplôme boo xamante ni am nga ko nga déposer ko ci seen site sigov.onfp naa ko bind ci kii bi di Sénégal seen numéro de téléphone surtout numéro de téléphone bii nii moom ngay wootee boo ci wootee xëy na di nga am renseignement yi nga xamante ni moo ci ëpp solo numéro téléphone moo ci ëpp solo pour ci formation yi ñuy joxe nii maanaam 77 291 33 97 donc TikTok nag day tere joxe ay numéro téléphone nii mais bon amul solo donc 77 291 33 97 woote leen ci pour que ngeen mën a bokk ci formation yi nga xamante ni dañ koy maye. góorgóorlu leen di dem ci plateforme yi góorgóorlu leen di dem ci ministères yi ci seen page yi dee leen déplacé wu surtout ministères yi pour yéen la direction yi pour yéen la dee leen déplacé wu ci ca dem di wuti ay renseignement dajale seen ay documents yii nii presque looy dem dañ la koy laaj photocopie carte d'identité certificat de résidence ak yooyu noonu fooy dem dañ la koy laaj sa casier judiciaire yor leen ko toujours disponible dem leen formé wu ci c'est très important surtout lu jëm ci agriculture état bi ci la nar a investir lu bare lu jëm ci BTP bâtiment métier bâtiment dafa bëri métier jëm ci agriculture dafa bëri te yooyu yëpp dañ leen ciy former industrie métier yi muy ci bokk dafa bëri ay pàcc métier la numérique métier yi mu laaj dafa bëri mi ngi mel ni nga di téyër rek téyër li mu làmboo dafa bëri donc noonu la demee donc agriculture bëri na donc dem leen ngeen approché wu donc office national de formation professionnelle dem leen seen page Facebook di ngeen gis dem leen ci page Facebook bu Maty Sarr Niang ngeen gis communiqué bi ak métier yi nga xam dañ fay former ay nit ngeen jël numéro téléphone bi ngeen woote ci pour am plus de renseignements. man yéen patriote yi jàpp vidéo Adamo yi dem ba léegi di ko partager dama yaakaar da ngeen dof xaw ma da ngeen di fàtte
yéen niveau doomu xaraamu si Yérim Seck ak Adamo ak Nabou Dash mii nii damaa yaakaar ne da ngeen koo xamul yii yëpp Yérim Seck koy manigancé Yérim Seck fenn ba xajatul ci dëkk bi mu génn dëkk bi fi ne saa yu ñëwaat dina wut porox ndoll bu mu duggaate ci dëkk bi lii lépp moo koy manigancé moo koy teg wóor na yàlla maanaam doomu xaraam ak Yérim Seck ci boppam moom ngeen xamul wóor na Serigne Touba politiciens yi fi dugg ci kaso bi yëpp li bëggaan def ba dugg ci kaso bi li mu perte ak lépp Yérim Seck ko ci dugal Barthélémy Dias li mu perte ci politique lépp Yérim Seck ko ci dugal chroniqueur yi dugg ci kaso bi yëpp ñi am ay jafe-jafe yëpp Yérim Seck leen ciy dugal lépp moo leen koy digal naan leen nii ngeen di def faaw ngeen teg pression nguur ngeen nangam sangam di leen conseil ku ci bëgg conseil politique ci Yérim Seck ngay dem Yérim Seck lay dugal leen lii ngay def nga def ko échec na gàcce googu yëpp mënatu koo boole mu daal di gàddaay dem France fi mu ni muy duggaate ci dëkk bi actuellement nii lay kii moo tax mu jël Adamo monté ko defal ko Adamo nekk fii di wax ngeen jël vidéo yi di ko partagé ak yoon ni doomu xaraam lan ñoom ñett ñëpp a yem Yérim Seck doomu xaraam la wóor na Serigne Touba doomu xaraam la yëpp moo koy manigancé ni mu duggaate ci dëkk bi la ki gis ngeen bi mu fi fenee ci élection yi ba génn dëkk bi gàddaay mu xamatu nu muy duggaate ci dëkk bi ab livre la bind ne yonent bi la ko bindal wóor na yàlla door a mën a duggaat ci dëkk bi fen dugg ci dëkk bi fen ne day teg nguur ki pression fen ba mën a xajatul ci dëkk bi mu daal di génnaat dëkk bi actuellement nii fi mu ne duggaat ci dëkk bi la bëgg nii moo tax mu monté Adamo contre vous ngeen jàpp Adamo mii di ko gëm di yaakaar ne Adamo doomu xaraam la ay kii complot la ak affaire Adji Sarr complot loolu du débat yow loolu xam ngeen ko sax war ngeen loolu waroo leen cee basé wu barki alxuraanu karim loolu du siise bi Adamo lii yëpp ab dil la bu mu teg Yérim Seck pour Yérim Seck mën a xajaat ci dëkk bi mën a am porox ndool bu mu duggaate ci dëkk bi doomu xaram la ngir yàlla yonent bi bu leen jox confiance kenn concentré leen ci pro ak Sonko commencé leen ci Sonko yem ci Sonko commencé leen ci projet bi yem ci projet bi loolu mooy dëgg ngeen partagé lu am solo mais kii doomu xaraam la Adamo jot a partagé Yérim Seck jot a partagé Nabou Dash jot a partagé ay doomu xaraamu nit lan voilà. Ok. Vas-y citizen. Yeah, c'est-à-dire dama doon wax ma ne maanaam xam nga tey Ousmane Sonko ñi nga xam ne tey ñoom ñoo koy songu yëpp man bëggoon naa ku nekk balaa ngay songu Sonko na nga dem nga xool naka nga juddoo ba pare na nga dem nga xool sa juddu ba pare nga doog ko songu na nga dem nga xool sa parcours ba pare nga soog ko songu mais malheureusement ñi songu Sonko yëpp seen parcours yi ndeysaan soo ko xoolee da nga leen yërëm quoi. da nga leen yërëm dëggantaan. tey jii nii tey Cheikh Yérim bi muy wax nii ndeysaan Cheikh Yérim mu ngeeg doom boo xam ne depuis maanaam booy bi am na ren 16 ans léegi non am na 17 ans Cheikh Yérim